والرسول والخليل وهو الحبيب يكشر الخليل هو النبي والرسول والخليل وهو الأبيب ويكشر الخليل هو النبي والرسول والخليل وهو الأبيب ويكشر الخليل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بحق وجهك الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه يا من جعل آتي الحروف رداك ورداء رسولك عليه الصلاة والسلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بالله. sëriñ bi jërëjëf ci dalal bi ngeen ñu dalal ci tàmbali rek bi bàkk sunu borom subhanahu wa taala ci turam yu sell yi subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar di teewlu ko gam kàttanam taw feexam xéewal yi gi ñu jox te boo ko dee càng na ci mën nga jël fa bu amu ala rabbaka wa takazina kon sëñ Xaadim jërëjëfati ci dalal bi ci ñëw gi fi ñëw ngir leeral kuréel gi nga xam ni sos nañ ko ni ko waxee léegi muy action surveillance et développement muy Mouride action surveillance et développement te ñu sosoon ko toll na ci ñaari at ñun ak Xidmatul Xadim Serigne Moustapha Diakhaté kon rek ngir bañ a lekk dara ci waxtu wi ñu am ak wala waxtoog lu ci topp dañ lay delloo kàddu gi rek ngir waajal tontu yi di delloo njukkal suñu borom ni mu ko waxee ci li mu def lu ci njëkk mooy nit ndax wala xadd karamnaa banii aadam ñu mu leeral la waaye ba mu defee nit ba nëpp it lamu ca dañoo def muy ay jullit mu indi ñu ci ëttub Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu doy na tawféex waaye indiwaat ñu ci keppaaru Mawlana Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu te loolu it geneen tawféex la waaye gi tawféex yi yëpp matali def noo indiwaat ci kiiraayu Sëriñ Saliou te loolu ab cër ñu ko weesu kon nanuy sant lu ma war na ñun jullit rawatina ñun murit ci jamono yii ne ndax sunu borom wàccu ci ñi mu booleel loolu war naa tax nu sunu xel dal sunu lépp dal ngir jëmmi sunu borom subhanahu wa taala kon sëriñ Xaadim ñu nekk di ko rek yenn laaj. jërëjëf sëñ Fallou kon moom moo wax rek ne moo tax waral ni ko li xibrin day adab xabeeri naxin wa arudin wa adab ñu ngi doon gaan ci yëpp foora ji yaru joo xam ni fu mu gis baatu arab bu jub mbaa mu dëng foora jooju xam ko ñu ngi doon gaan ci moom maanaam li ñu jubloo wax mooy li nga xam ne moom fas yéene soobu du xam-xam bu fi nekk waaye yéene la te ku ne xam na ni yéene yàgg na dugal borom fu ne kon fal nasrifi ci waadalil maydaani wala nisam rabbina rahmaani mën nañu soppi suñu laaj bi fas jëme ko ci leef mi te loolu mooy ñu jëm ci li nga tax a jóg nga ñaan nag suñu borom ñun ñi nga xam ne mooy borom tawfiq te tawfiq xam jooju képp ku mu ko dëppalee suñu mbir yëpp jub ñu ñaan ko mu dëppal ñu tawfiq xam jooju ba li ñuy soobu mat ak jàmm kon sëñ Fallou xam naa bu laaj bu njëkk bi mooy lan moo tax ngeen sos maanaam seen kuréel bi. macha allah kuréel bi li tax ñu sos ko sëriñ Xaadim mooy jamono ji toll la ci njëkk ndax dafa toll jamono joo xam ni dama ni xëy na li taxoon sëriñ bi jóg dëgg ngir xëttali ñu tàmbale ko ci ijan jooju waxoon ilaa xaw mi saxaadatana wa takfina yawmal jami xalqi niiraana ñun wax jooju ñu war koo dund ci rafetal jikko ci rafetal suñu melo ci xam suñu bopp li ko sëñ Moustapha Saliou waxee noonu ci màggal gën a weesu loolu dafa mel ni dafa am ñoo xam ne donte ñu ngi koy jéem ñun rek di xam suñu bopp di rafetal suñu melo di tàggat suñuy jikko dafa mel ni am na ñoo xam ne ba léegi it xamuñu yoonu murit mooy lan xamuñu li tax sëriñ bi jóg loolu nag li ci daal def léegi mooy li ñuy wax tubaab di wax situé de responsabilité mooy ñi si biti am nañ ci wàll waaye ñi si biir it am nañ ci wàll ndax ñi si biti benn du loo jot wax ci sëriñ bi du loo jot loo jël tàbbal kër sëriñ bi ñi si biir it war naa am melo yoo xam ni ku ko gis xam ni lii mooy melo yi nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg
ba ñu indi say xalaati bopp ak say idée bopp yoo xam ne mën nga exporté ci àll ba ak foo ko mën a yóbbu naan sëriñ bee ko moom di sëriñ bi moom ko say fi bopp la kon dafay ñaari pàcc yoo xam ne la taxoon ndax la ko sos dëgg-dëgg nag mooy bañ koy tàmbali damaa toog bis amoon mat na ñaari at ay rajo yu fi jógoon di def xeeti publicité yoo xam ne lu jéggi woon dayo la ci ab jullit di ko def ca lañ jógee woon am xalaatu ne lii war naa dakk ak yeneen xeet yoo xam ni daan na am ci yoo xam ne xëy na liggéey suuf la boo xam ne def nañ ko te suñu bëri sax yëguñu ko waaye la ci taxoon ñu gën koo taxawaloon mooy loolu yi ma la doon wax ñu defoon ci ay jéego ba alhamdulilah ba ñu gisee ñooña wax ak ñoom suñu moom nañ cee daal di may ndam ndax gouvernement bi ci moom ci jamono yooyu moo génne article ni xeeti publicité yooyu dañ ko dakkal te bésub àjjuma ba nga xam ne ci lañ doon waaj li ñuy wax xeeti marche de protestation bis boobu la gouvernement bi génne woon ni bis ni tey xeeti publicité yi mayetuñ ko mooy jamono yi fi xeeti Nigéria yi ñëwee woon. Xidmatul Xaadim Moussa Jaxate du sax moom Murid Action Surveillance et Développement moo ko ci indi ku ne dégg na ko Carmen ku ne dégg na ko yeneen yoo xam ni dama koy xool yërëm ko ndax man dama ko gis donc sëñ bi lay dund 24 heures sur 24. nga xam ne li bis bu téléphone du fay bis bu nekk ñu ngi koy woo sëñ Moustapha lee xew na lii xew na bu yàggul rek am na benn journaliste boo xam ni Touba la nekk am na information bu mu relayé yóbbu ko Walfadjri mu ngeen baal ma ci tur yi muy tudd waaye maag sëñ Moustapha dox nañ ci loo xam ni ñu bëri yëguñu ko te loolu def nañ ba jox avertissement journaliste bi ni ko xeeti wax yi bu fi génnatee di nga jëflanteeg Action Surveillance Mouride kon li ñu sox so mooy loolu dañ ni du surveillance nag bu ko surveillance nag mooy fagaru na ñëpp dégg loolu ndax sëñ moom mooy wattul boo xam yoon wi jógu na ngir sëñ subhanallah loolu ci xalaatul loolu waaye fagaru waaye ñun dañoo jàpp ni sëriñ bi dafa ñoŋ dafa sell dafa ne barab boo xam ni dañ ko war a warmaal tooñ gi dafa ëpp lii génn ci journal yi kenn mënu koo xool li ñuy wane ci télé yi kenn mënu koo xool sëriñ bi nag bu ñu jëfandikoo liggéeyam danoo bëgg noonu na baal na ko fi ñi am fu lay jóg jëfandikoo liggéeyam ñoom xam fi ñuy jaar fu mu doon nanu jàpp ne nag Action Surveillance et Développement du kuréel goo xam dafa jóg ngir xeex noonu demewul noonu ay borom mi xam-xam ñoo xam ne lu waaye di jàng nañ ko lu waaye di xam bitim réew xam nañ ko buñ avocat lañu ingénieur lañu lu ñu mën a doon ndax li ma wax nii bu ñu demee ba ci développement ak yan xarala la ñu am di nga xam li tax ma xool waaye fi fu waay nekk ba jàng na la leer ni boo nekkul membre it dañ lay ubbil fi saase ndax cadre yi dañ leen di soxla ci wàllu woowu ñu ñëw ndax balluwaayu xam-xam lañ bëgg mu doon ko balluwaayu xel du doon balluwaayu xel sax waaye balluwaayu jëli li fi sëñ bi bind ndax xel moom kenn du ko jaay yoon wi ndax sëñ Tuubaa lu ñu fiy bind na ko lu ñu fiy wax na ko dafa lépp bind na ko léegi kay duut baaraam jëfee fi des léegi nag mbooloo mu am fulla am fayda di duut baaraam ci liggéey sëñ bi di ko jëfe looloo waral ñu sos Action Surveillance et Développement Mouride. kon loolu leer na kon dafa mel ni suñu déggee wax ci daal mooy am na yu ci ne yu ñu ciy gis yoo xam ne bokku ci te war naa génn benn ka koy def mën naa bañ a xam sax ni bokku ci wala koo xam ne da koo xam ba noppi di ko def kon lu ci bokku daana ci génn kon nag léegi lan mooy jublu gi comme xam nañ li tax ñu sos ko léegi bu ma la woon sëñ Fallou nit ab baykat kat ñaare soo gisee mu yor ab guppam bu sol yëre yi mu war a demee tool yor ab guppam taxaw ci ëttam nga nuyu ko jërul laaj foo jëm mën ngaa dajeeg moom nag dama soogul yëre yorul gupp nga ne ko sëñ bi foo jëm mu ne damay dem génn wala dem nangam léegi nag comme xam nañ li tax ñu sos yoon wi yëf yi léegi nag lan mooy jublu gi waaw suñu xaadim ba waxoon lii baati la yow mi nu dalal sax dama laaj lan mooy jublu gi te nga tudd suñu xaadim jublu gi lan la doon ngërëmal sëñ Tuubaa est-ce que amul gën a jëm foofu laa yem kon nag léegi loolu leer na mën nañu kon lan la leer kon nag léegi wut ci ngërëmal sëñ Tuubaa rek moo ko tax a jóg waaye bala ñuy ñëw ci beneen am na laaj bu tuuti boobu moo ci bëgg a dugal ci biir moo di ni am na yow tudd fii yu mel ni yi nga xam ne dañ koy def lu mel ni misaal photo yeeg ak yeneen yi nga xam ne bokkul ci fi sëñ bi nga xam ne dañ koy dafa mel dañ koy doyale yoon wi am na benn kuréel boo xam ne Safinatul Amaan sosu na te ñoom am na xalaat yu ñu ci waxoon xam ne am na sax jàlloon na ci média yi ñu aaye ko journaux yi ñuy def photo yi sëñ beeg ak ñi yi ñuy bind kii sëñ beeg nangam léegi kuréel boobu nan ngeen déggoog ñoom alhamdulilah macha allah Safinatul Amaan ñu ngi nuyu sëriñ Modou Lo Ngabou di nuyu ñi ci bokk yëpp di sëriñ Touba te xam ni li sëriñ Touba ni zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu loolu bu damay toog bu càgg sëñ bi dégg sax xëy na ñu naan xëy na am na yenn waaye sëriñ Touba yi nañ leen wormaal benn am na ñoo xam ne fa ñu war a nekk ña nga fa nekk ña nga fa di jëfal sëriñ bi jëf joo xam ne boole woon ciy wax te loolu sëriñ Modou Lo mi ci la bokk ci lu wër
koo xam ne dañ koy yee guddi di ko campagne di ko jox ay millions te lii ma la wax c'est vérifié di ko jox ay millions ngir waxtaan yi muy waxtaan yenn yi muy def di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa mu bàyyi ko te du ko def. murid action surveillance et développement. nee nañ leer bi Safinatoul Aman la fi tawal kooku maa bëgg mu leer ñëpp ñun tooguñu ba càgg doon ay taal yoo xam dañoo yeewee ko ci ndigal wala yeewee ko tënki ko ci fi mu tënk di naan dañoo bëgg a wéyu sunu xel wala doo indi woon lu bees ay ndaw yu nu yabal lanu ñun Safinatoul Aman lanu bokk loolu na leer nañ ñëpp nag. Safinatoul Aman am na gën kuréel gu bees nag mooy nañu xalaat aaj boo xam ne gën naa yaatu Safinatoul Aman léegi ndax ñëpp far seex yeeg ñëpp la lëkkale daf leen saytu daf leen génn buum ñooñu ñun ñii fi nekk murid action surveillance développement ñooñu la fi nekkal kooku na leer naññi kon ku ma dégg nga action de surveillance développement jël benn procédure maanaam di wax ak yow wala wala laaj la bul yaakaar ne am fàllu gay kat moo toog ba mu neexul ak mujj na bëgg sëriñ bi di ma enquête wala di ma laaj dama lay enquête ci turu sëti Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne Sëriñ Saliou Mbacké moo leen fi teg loolu na leer ñëpp ñaareel bi mooy li tax li nga leeral léegi ci li ñuy tàbbal ci yoon wi ñàkk worma bi gi loolu information yi ñu ciy jot bari na bis bu nekk nga dégg ci lii xew na waaye dafa am foo xam ne man dama ciy bëgg fu la tuuti sëñ bi gis nga ab murit dafa am jotaay boo xam ni boo ñëwee ni ma man kat sëñ bi damaa dégg émission Walfadjri boo xam ni wala émission nangam xëy na sama jàmm ñuy jund suñu rajo bi mais wala émission nangam boo xam ne du émission boo xam ne ab jullit war na koo déglu wala ma dégg naa ci ñu wax nangam donte loolu mi ngi jóg ba fekk waaye naa la mere it ndax damaa ne loo fay wuti majalis saxaawal war a fa dem dafay déglu lenn li man su ma seen am murit fenn fa dafa dul nekk ba fay déglu dara kon yow mii woote naan man kat dégg naa murit surveillance jóg leen ndax dégg naa ci émission kuy wax nangam loo xam ne waxi saa yi képp la waxi àdduna képp loo xam ne tekkiwul dara kenn déglu ko yow mu fay dem di toog bu fay déglu fajal ko sa bopp waaye dama faa warta nekk bay déglu loolu ñaareel bi mooy information ci wàllu calendrier wàllu yenn photo yi circulé nañu xam ne lu ci ëpp bëggu nit ñi la seen bëggu sëriñ bi bu tar bu leen yóbbu ci ñu ngi jëfe loo xam ne xëy na sax xamuñu ko kon loolu du question lu ñuy xeex sensibilisation mooy daal di am kon fi sensé te loolu naa la ko leeral ci ñun nan lañu bëgg a liggéey ak daayira yi ndax am na ci loo xam ni du xëy na sax rajo moo ko def mais daayira yi ñoom dinañ mën a jóg dugg ci kër nit ñi waxtaan ak nit ñi ndax murit dina am na yoo xam ne buy xam ne sëriñ bi bëgg ko rek dootu ko def ay bari na ci yoo xam ne waaye sëriñ fi ne ñun moom ñëpp jàpp nañu koo ñëw ci këram fekkoo fa foto Sëñ Tuubaa loolu am murit jàpp nañu sax daa wóorut maa fekkoo foto Sëñ Saliou te bari na ci yoo xam ne jàppal ni kër Sëñ Saliou dugg nga fa ba génn fa gisoo foto loolu yéen a ngi leen Tuubaa ndax kenn ci yéen dugg na kër Sëñ Saliou gis benn foto buy nekk ci kër ga gisu leen ko kon war noo xam ñoom ñun nit ki boo koy roy da ngay teg sa tànk fa mu teg tànkam xool moom li muy dund lan la li muy dund mooy loolu waaye nag mëggeel la cofeel la loolu nag information lay laaj loolu jàll surveillance beneen mbir mi nga xam ne mooy dañ ko ci dolli te mu neex ma lool mooy xeer wàllu xasida yi bari lu mel ne sëñ Moustapha Xasaay ñoom sëñ Modou Lo nga am Safinatoul Aman ñu ngi ciy def ay yitte mooy day gis koo xam day toog ba càgg am na xaalis mu dem ubbi imprimerie du dem fa mu war a saytoo téere Sëñ Tuubaa yi déedéet day jaay benn xasida rek bëgg naa jaay jël genn xasida mool ci junni demul ñu vérifier ko ndax damm na wala dammul demul ñu vérifier ndax ñii mu tëdd déedéet moom li ko ciy tee rek mooy na génn jaay ay xasidaam bu ko defee dina ci jaay ay millions yi exemplaires def ci poosam am murit boo xam ne gëmul lu Sëñ Tuubaa gëmul lu ñu naan kafe ngoon di jàng mooy boobu ak gis boobu mu xaddimaat di ko damm te mu yëgu ci dara te loolu lu doy waar la ñun suñu xeex ci yooyu nga xam ni fu ñu gisati genn xasida boo xam ni leer na ni kii imprimé ni nangam goog Caaroy wala goog Pikine goog Mbaaw moo ko mënul te bu ñu ko mënulee def na ci loo xam du noonu dinañ fexe ba gis ka nga xam ni moom imprimerie bi topp ko ba ko mënuloo bu ko defee lu war ci dem ak moom fu ñu mën a dem ak moom ndax ñun suñu yoon kat mooy ci sëriñ bi rek dañuy daal dem gis waa Safinatoul Aman dem ak ñoom fa nga xam ne fa ñu war a dem ak ñoom bu ko defee lu mel noonu bañatee am kooku benn mbir la ñaareel mbir moom ñun suñu relais ak Safinatoul Aman lan la suñu Xaadim bari na ci loo xam ne Safinatoul Aman ñu ngi koy xeex te nit ñi sax xamuñu ko def naa réunion ak suñu Moustapha suñu wax naa ko ci màggal si Abdou di weesu Touba am na demoon ba daanaka dara fa seen yoonu bopp mais Safinatoul Aman jóg na lu dem ba police ci dëkk ba koo waxee ki nga xam ne moo doon njiit li koo xam ne buñ daan noddu jumaay Touba dañuy tëgg seen biir kër est-ce que mën ngaa gëm loolu mi ngi rawoon Touba tëgg laa ko de ba noddu gi jeex bu ñuy julli jublu sow la ñuy julli bu ñuy julli sow la ñuy jublu dem ba convaincre li ëpp ñaari téeméeri nit ñoo xam ne gënuñ ruur moom keroog ba ñu lii boo police mbooloo ma fàq kenn xamul nu mu toll waa ji fi ne ni génn nañ ko Touba te léegi liggéey Safinatoul Aman sëriñ Sëñ Tuubaa la
ñaareel bi mooy ñi nga xam ne bokkuñ ci yoonu murid di leen di wax bokkuñ ci l'islam laa lay wax yeneen diine lañ bokk demoon nañ bay bëgg a wut kër Touba te kenn yow ko ñëw ba Mbàkke def fa seen installation di lijjanti kër gu muy jëm Touba pourtant loolu dox nañ ko ba mu jeex te kenn yow ko ba woo paroisse bi nga xam ne moo nekk fii représenté seen njiitu diine jooju jëpp fii ci Dakar jooy xàkkal def ci téléphone ñu sàngale mu sutura te dem nañ ba ñoom di wut kër Touba te que kenn ko waroon ñu def nar faa def seen base di gën di corrompre nit ñi ndax xaalis la leen jox dugal leen ci tàbbal leen ci loo xam ne kenn kiiwu ko kon fagaru loolu ko tax a jóg murit action surveillance et développement loolu kon wàllu surveillance bi kon yaakaar naa loolu lu ci bëri leer na. waaw leer na kon ñu jàll ci beneen pàcc bi. waaw xam nga sëñ Fallou damay delluwaat ginnaaw tuuti ci ñaari mbir yoo xam ni dañoo xaw a lëkkaloo te am tuuti fu ñu wutee mooy li jëm ci wàllu photo ak dessiné dessiné lu am roo dafa xaraam yent bi da ko aaye ndax dañ soo dessiné lu am roo su ëllëgee moom xii am loola suñu borom dina teew sa borom ni la dekkal ko lu ko ak roo mais photo moom dagan na ndax photo li tax mu dagan malaaka yi ñu ngi ñuy photo fi mu ne nii fi ñu toog ni ñu ngi ñuy photo ñu ngi ñuy caméra yi ndax li tax boo gisee yomoon xii am ñu ni bu ñuy àtt jaam yi suuf fii dañ koy lem teg te ne mu mel ni basan buñ lay àttee lenn lay àtte bu amee booy dital lu mu réunee rek malaaka yi teg bande bi ndax suuf sañ ko doon defaa ngi nii jàkkaaroo yow ñu teg film bi nga jàkkaaroo moom moo tax photo dagan na waaye defe naa am na loo xam ne bu fekkee dañ koy aay nit ki rawat na ci yoon wi kon fa muy nekkee mooy photo ba fa mu jëm loolu la ñuy wax ndax yoonu suñ biit defe naa du ju wut ak l'islam ndax du caage ne yoon wi daa aaye photo ndax comme photo moom dagan na du ko aaye waaye nag fa mu jëm waaw foofu la wax ji nekkee beneen bi dese ne aay bi gën a gaaw ci murid mu dégg ko mu gën a leer ci moom nga xam ne moom su ko déggee rek su tàqamti koo sëñ bi fa saasa rek mën na ko bàyyi moo dañ ci jamonoy sëñ bi mu nee njaareem am na ko mos a dessiné ñëw andil ko bi mu ko andee kooku toog ndax sëriñ bi dafa am ay teggin bi mu toogee sëriñ bi daal di jël daal di am ni mu woo ñu gasal ma am pax fee ñu gas am pax mu ne jël leen ne ngeen dugal ko ci biir suul ñu jël loolu daal ko ci suul sëñ bi waxul kooku dara xam nga kooku moom comme xel lay dundee dana xam ni sëñ bi bëggul lii du fi nekk naa ko bu ko defee teg nangam waaye boo ko sulloo ci kanamam rek dina xam ni kon léegi lii moom xalaatu sax di ko andiwaat xam na ni kon lii baaxul ndax sëñ Tuubaa lu baax lu ne rek mu ngi ci moom kon loolu wane na ni kon loolu it ñu bàyyi ci xel ndax da ngay ko am da ngay sopp dem defe ne nangam du ne nga dugg ci ndax cofeel gópp mën na waaye Sëñ Fallu léegi comme kuréel bu am solo la te yàlla dogal na jokkoo ngeen ak Safinatoul Amaan comme ni nga ko waxee loolu defe naa leer nañ léegi ndax lenn lu ci ne dafa am njàngale mu ngi tegu maanaam lenn dafa am njàngale mu ngi tegu léegi ci man njàngale tegu ndax njàngalem Seexul Xadim la tegu subhanallah kuréel gi mënul tegu feneen fu dul njàngalem sëriñ bi njàngalem sëriñ bi gis nga damay dégg dafa am loo xam ne sëriñ bi dafa fa doy waar ndax bu ñëwee murid yi jamono ji ñu toll fa ñu war a teg sëriñ bi njàngaleem teguñu ko fa loolu pàcc boobu sax damay daal di dugg ndax buñ ne am surveillance loolu day dugg ci action lay daal di dugg léegi dafa am léegi kon yoon wuñ ci dugal ndax li ma doon leeral léegi ci ginnaaw lépp mooy fagaru gi waaw léegi nag loolu leer na kon yaakaar naa léegi kon action la ñuy def mooy li nga wax kon njàngalem sëriñ bi mooy lan ak nan la bëggoon sëriñ bi mu fiy ñëw dafa ñëw ci barab bu doy waar sëriñ bi barab bi Sénégal gii barab bu ceddo la ay buur te li gënoon a metti mooy boo demoon sax Europe wala nga def États-Unis buur bu dëkkee fii beneen buur fa muy dëkkaat nangami kilomètres lay doon mën nga ne sax mën naa dem ba 650 kilomètres mais xoolal Sénégal ni buuri da ceddo daan dëkkee nga xam ni nekk sa kër sangam ak kër sangam 300 mètres wala dëkk Kajoor gépp boo ko doon mesuré du mat 1 kilomètre 500 beneen buur dëkk fële ñoo xam ni seen apport ci diine gis nga ni mel ku baax ki feeñ foofu ngir bëgg dekkilaat diine dekkilaat sunna maanaam raxasal nit ñi ndax sax ni ma koy waxee l'islam moom mat na bu yàgg ndax yow ma akmaltu lakum diinikum keroog la mat waaye bu li waat doomu adama yi ba ñu tegwaat ci yoon loolu moo fi indi woon sëriñ bi nag bu mu ñëwee li mu njëkk a def mooy la nit ñi gën a xemmem ndax suñu borom bu lay nattu di la wane la nit ñi xemmem fan la jëmee ndax nit ñi bëgg ñu lu tubaab yaakaar nañu bala ngaa mucc il faut nga ba jamono ji sax bala ngaa am dara wala nga mucc demal tubaab yi waaye sëriñ bi mu ñëwee ñooñu la ko tubaab yi booleel mu dund ak ñoom fanweeri at ak ñett waxuma la jëfee yi fi tubaab waaye baatu tubaab sax mosoo ko dégg sëñ loolu mooy ak ñett te lu mu am ci la ko amee li ko suñu borom defal ci diggante bi mu liggéeyal suñu borom ci biir tubaab yi nga xam ne waxuma la dara waaye jaxasoo ak ñoom ñun dem nañuy ñëpp dem nañu bitim réew xam nañ la fa xew waaye ku dem bitim réew te suppi ko yàlla la taxaw rek
waaye lu jafe la nga dem Italie wala nga dem Amérique wala nga dem feneen te ñoom la ñuy tàbbi woo ca waaye koo xam ne xoolal dama ne la dama koo jëlee ci réew mi yóbbu ko Gabon mu nekk fay at ñu indiwaat ko lépp ci biir tubaab yi te ca la diine bi yëkkati ko loolu sëñ bi loolu doy na ila yaqadallahu ma lam yakun wala yakun abadan mosuloo gis ko ak ku ko def ku dul sëriñ Tuubaa kooku nag mooy suñu sëriñ te bi mu ñëwee temul ci loolu ndax sëriñ Tuubaa moom naa ñëw ni leen mat naa insaan kaamil la a cheikhul kabir la wane na borom lu daf da jox tegtal jàngal jamartu li mu ci wax ndax nee nañu jihaadu nafsi yi ba nga war a def mooy jihaadul akbar gi bokku na jihaad bu ndaw bi jihaad bu ndaw bi mooy kutti ko dem rayante déedéet waaye fexe ba not sa bakkan bii xeex ak àdduna nu ko waxee jawartu nga ni tàmbali ko ma dégg jawartu xaan rabbil mooy waaw malaktu nafsi wa sax moom la sa bakkan moom ci tegaat axastu min duniyaahu zaadi lil jinaan adduna sama yóbbalu adduna képp laay jël wanqaadi la waaw wala safal janaan ak moom ci tegaat kon adduna naf soo ngoog waaw demal wala ni abraw fi uxraaya wanqaadi bi lenten xiraaya mu ci tegaat dañ raasaqani ila jinaani jim ñetti waaw wala si waaye sox sex rajim mu des adduna ki ñu jam kon li nga xam ne mooy jànn si mooy ñett yi mooy an nafs mooy seytaan mooy hawa bànneex ak adduna sëñ Tuubaa ne nga yooyu suñu borom notal na leen ba maa ngi ñoom sax far ñooy ànd dem àjjana ba mu des nag seytaan ndax moo suñu borom moo dogal dem àjjana koo jëm waaye daal taxaw nag ni lii ku ko mokkal dem àjjana ñu jawat nag ku ko mokkal far dem àjjana mooy ñun murid bi bu ñu góorgóorloo ba lii notal ko suñu bopp lii sëñ bi wax du ñu góorgóorloo ca la ila téere boobu ca la ila yaqadala wàcc kon ñun murid bu ñu góorgóorloo ba ñetti ñi hawa nafs seytaan bànneex ak adduna yi ñëw wan leen ginnaaw wan seytaane ginnaaw ngir jëmmi yàlla ji lépp lu bëgg ci sëriñ bi dañ ko am sëriñ moo tax mu ne ku yegg si ba ci jawat wàcc kooku mooy suñu sëriñ tey bi ñu ñëwee ci moom ni ko jébal nañ ci yow néewuñu bi ngeen jébal nag dem leen wuti ko leen jàngal defu ko daa ñu nekk kon warlool naa leen ay téere yoo xam ne di ngeen ko jàng bu ngeen ko jàngee li ngeen bëgg seen diggante seen borom di ngeen ko am lu ngeen bëgg seen diggante ak seen borom di ngeen ko am ak murit moo mën a dund ko mat te du jëggaane dara loolu murit la ko suñu borom dénk lu mu bëgg a def amul lu Sëñ Tuubaa ni ngay ndogoo Sëñ Tuubaa bind na ko li ngay xëddee Sëñ Tuubaa bind ko boo jàngee te dara nag génn ci loo xam ne du jàngal yonent bi de Sëñ Tuubaa jàngale yonent bi képp la dund sunna la ci la dugg def ci loo xam ne kenn musu ko def moowan na boppam képp koo jàpp ni xam ngeen ni dina liggéeyal yonent bi lii ma ko liggéeyal ko waru la ndax man lii ma liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faat na te loolu bu dee gor nekk ci dëkk bi war nañ koo gis amul kenn koo xam ne fàkk nga dëkk ba toll ni Tuubaa gii amul ci àdduna te kenn musu fee jaamu lu dul yàlla nga fàkk lu ñu toll dem dugg ci biir rab yaa gaynde ya toog taalif sa Matlabul Fawzayni wax ci yaakaar yàlla loo xam ne yoo xamoo àdduna suba lay tukkeem déet yaakaar yàlla nga def taalif ci loo xam la nga bëgg ci Tuubaa ci jaamu yàlla yëpp def nga ko ba teg sa xalima jóg ñu tàmbalee sañ ci dëkk bi yàggul di te jëm yàlla ji képp tax loolu Sëriñ Tuubaa la ko suñu borom jagleel indi ñuy téere yoo xam ne bu ñu ko bëggee jàng war na loo xam ngir da njëkkante waxtu wi kon buñ fi xam ne ci zaahir newatu fi wàcc fi lu mat ndax nee na ñetti ñii sama xasida yi sama jumaa ji sama waa kër ji fonkal leen mel ndax sama xasida yi mooy tànk yi kuy wut jëm boo toppee tànk yi bu yàggee gis jëmm ji jumaa ji ku ci réer dootoo feeñ waaye ku ci feeñ dootoo nëbb sama waa kër yii yar naa leen teg naa leen ci yoon woo xam ne yoonu njub la du la réer mukk te ku leen topp du leen réer kon ñun kenn koo doon nag xamatul la ñun ñett yi fi leen fasu mooy waa kër sëriñ bi téere yi mu indi jàng ko ñun ñi nga xam ne ñoo ñëw léegi am sunu mar am sunu xiif murit sëñ xaal nga baal ma dafa am lu waru murit boo ko déggee rek mooy malade bi loolu dëgg wax ji malade bi dangaa wopp nangu ko waaye li gën a garaaw nag mooy nga mën a murit nangu woon dangaa wopp ngeen baal ma dégg naa wax la ndax murit ki wopp mooy ki sàkkoo dem faju ci xam ni feebar na ci ruwam xam ne suñu borom bii moo ko sàkk moo ko moom boolewu ko kenn suñu borom kàttan la boo xam ne ala kulli alin mënu koo xam fi mu ne la gën a kawe ci maqaama awliyaa yu mag yi wala yonent yi nga xam ne mën na ko wees mooy maqaamul tuub ndax lu ñu jàppe suñu borom ak bis buñ ko mën a jàppe lu mu rëy bu subaa yonent bi sallallahu alayhi ak ku la doon dañ la suñu borom ne la wan loo xam ne xamoo ci moom dara nekk ci nga tuub loolu di jógaat kon suñu borom du ko muy xam ci gàttal yow mi nga xam ne yaa ngi fi nag loolu lépp nga wan ko ginnaaw yaa ngi ci mbirum adduna bi yaa ngi ci poñetum adduna bi ci nga topp di ci ngër-ngëri yaa ngi wax loo xam dafa naqar yàlla di xool lu naqar yàlla di ko diglu sa tànk yaa ngi fay jëm nga toog ba mu yàgg nga yëg am yëg-yëg goo xam ne nii boo ci faatoo di nga jëflante ak sa borom ba nga nee bërit nag suñu borom tegtal la sëriñ bi ngir yow raam ku ci sëriñ bi ba nga sukkee nag ni ko maa ngi nii ak sama taq ak sama lépp nan la murit bi waaye nag leer nag sëriñ bi nag boo fa yàggee ba la sëriñ bi bëgg nga am ko nga jëf ko saadix baa ngoog
te man bàyyi ku jóg nag ku jóg ñu tuddee mu Sadio waaw Xelkom sama waa lay xool Xelkom sëñ Gueye Xelkom dafa am ko andi dégg naa ak kayit def ci ay tur di ko wan sëriñ bi daftale ci ay tur yu bari ba am tur boo xam da cay bind diw murid saadix ba mu ñëwee ba sëñ bi xool ko sëñ bi dafa ne ci yàlla rek di ko xool mu taxaw ci tur ba ci àgg sëñ bi ko maanaam mu leer ko ni xam ne lii mu seedal kii lu rëy la waaw xam dafa mujj ba mu defaat la sa dafa dindi loolu mu ko seedal ndax yow benn yaroo ko sëriñ bee ko yar sëriñ bee mën a xam ndax moom yegg na ci maqamam saadix wala déet loolu lu wër la kon saadix mooy ki nga xam ni toog na ci sëriñ bi xam li sëriñ bi bëgg mu fas yéene ko jëfe ngir jëm di sëriñ bi kon loolu nag léegi jamono ji njëkk ji nga xam ne sëriñ bi daan toog ñuy ñëw di tarbiya ci moom dafay jóg ndax loolu sax bi mu ñibbisee ci géej gi daanaka defatu ko ndax jot gi la doon amul gis nga ki nga xam ne ñëwoon na ci moom di jébbalu ci moom mu ne ko amatuma jot demal ci sëñ Balla Faali def naa ci moom loo xam ne bu ko defee ci yow bu la gërëmee maa la gërëm loolu am na waaye léegi nag mbir yi xasida yi fi nekk jumaa ji waa kër sëriñ bi kon dafa mel ni kon léegi yoon wi nga xam ne mooy yoonu tarbiya bi moo gën a gaaw moo fi ne soo ko xoolaatee day mel ni daayira yi ndax ci la nit ñi daje di ci dund sëriñ bi di ci jëf-jëfi sëriñ bi kon ci loolu structure boobu maanaam jëf ji ma lay wax ci la ñu war a xool kon léegi bu ñu bëggee ginnaaw bi ñu xamee ni kon njàngaleem sëriñ bi foofu la tegu ban façon de jëf la action surveillance développement am ngir tegu ci ba la ñu bëgg ñu am ko kon yaakaar naa foofu la laaj bi war a jëm. waaw xam naa loolu foofu sax lay jëm ndax léegi comme xam nga sëñ Fallou dafa am jamono ju ne dafa am lu suñu borom di tërale xam nga jamono yonent bi lislaam ñëwee te amagul doole sallallahu alayhi wa sallam saaba yi bu mu musaan di bëgg a tukki te fekk dañuy ànd ak yonent bi boobu amul doole yi saayir dañuy wut génn gëlëm gu mag maanaam gëlëm goo xam ne gëlëm gu mag mooy gëlëm gu bari at ñu xiifal ko lu yàgg ay fan bu ñu waajee ba nga xam mi ngi dem ñu indi ndox mu bari muy naan xam nga gëlëm mën naa naan lu bari su ko defee bu naanee lu bari gëlëm googu lu mat ay fan mën na ko ab dana wax ni ku jaasi fal ku jaasi fal jaasi lay folli dëgg la benn ka nga notoon ba fal ko mu jekkuwaat folli la mbaa ay doomam folli say doom mbaa ay sëram folli say sët sëñ bi nag ñooñee doon jihaat dana wàññi ko waat toppaat ko kon jamono ju ne dafa am lu muy tëddee waaw kon nag léegi ñu ñëw ci laaj bi nga waxoon léegi ndax bu fekkee ne kon ñun xam na ni bokk na ci ndax junni nga fi daayira junni nga fi xas day sëriñ Tuubaa junni nga fi doomi sëriñ Tuubaa ak ñeneen ak leneen loo xam ne buñ ci sukkandikoo ñun xam nañ ni liñ bëgg sëñ bi mën nañ ko am waaye foofu it li ma fi laajaat mooy xam nga jukko yi dafa am fu ñu wutee ndax tey fi may wax ak yow nii man dinaa am sama doom dem yóbbu ko mu dem tërbiye ji waaye doom ji jëlul décision tërbiye ji man sama bopp maa bëgg mu tërbiye ji ndax bi ñun ñoo baax mu dem tërbiya kooku bis bu ne saa yu fa toogee lu muy def mu ngi ciy ñaan sëñ bi yëwee ko ba mu ñibbi kon mel na ni baay bi moo am yéeney tërbiya ji waaye doom ji amul yéeney tërbiya moo tax ñaara da nga gis ku ne sama classe bi ñii doon tër bi yàlla daman ba ñëw am ñu fekkaat ñoo xam ñooñu sax ñoo leen di gën a jaar yoon fekk la koy waral mooy ki ñu yóbbul mu tërbiyee ji moom bëggut a tërbiyee ji dañ ko yóbbu mu tërbiyee ji kon comme jikko yi dafa yàqu jërëjëf sëriñ Khadim Ndiaye Kayar yaakaar naa li mag ñu waxoon ne gune bu duggee ci kër def fa njekk boo koy gërëm jëkkër ci mag ma ko yar te ñaanal gune ga moom mu gudd fan kon fàttewu ma ko ba may bàyyi ko RTS da jëlal si conférence su Serigne Kaang Ndiaye muy tari boobu ñu doon tari di ko dimbali ngir yàlla rek keroog xam naa ne nettali nga ma ko ne ma maa ngi woon ci gune yi dong yi jàng taxaw di la seetaan nee na ma yor micro bi kon ndokk tey bi nga xamee ne sëñ Kaang Ndiaye moomu tey nelaw na waaye kon yaa ngi taril ngir siggal Serigne Kaang Ndiaye Serigne Kaang Ndiaye fa mu féete woon alquran féete fa lislaam yàlla na ko fa yàlla féete ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yow sëñ Khadim Ndiaye yàlla na yàlla may fa nu gudd wa ànd ak wér ñu ngi gërëm sëñ ñaari waajur di gërëm nag mboolem ñiy déglu Serigne Khadim Ndiaye Kayar nu bàyyi leen ngeen déglu xasaayit ñu door a walbati wetuk bande bi ci daral gi mu daraloon mbooloo mii nga xam ne tubarkàlla ak seen waxtaan yu am yi njariñ kon nag nu déglu xasaayit
علي خير صلوات الله مدد من متى يخلق يكون يا من يكون من لم تكن ناجتك اليوم بأمد والسكور إلى ولي ناجتك اليوم بأمد والسكور في المؤمنين يا beneen bi ci toppaat mooy ma jëlal beneen misaal bu gën a gàtt dama koy wax benn bis ma ne saa yoo toogee ak kilifa muy bëgg a wax dara gestu xool ndeyjooram xool càmmoñam loola wax jooju moom bu ko nettali bu ko waxee ba noppi kon la muy tekki mooy am na ñoom bu ñu fi toogoon du ko wax loola lay tekki bala muy wax dara woola jóg fi ñu toogoon dem ba génn woola nga ñëw wax ak yow wala moo ay wax ak ñun wax yooyee du wax yu ñuy nettali te loola nag moo ëpp lu ñu dégg kon nga xam ne jikko yi yàqute jikko yi kon mel ni nag man li ma gis man lii ñu bëgg muy am faaw ci jikko yi ñu taxaw ci dëgg la sëñ Xaadim gis nga booy jàng da nga war a am njiit lu mat loo xam ni day lam lay jàngal di nga ko xam te yow muy jàngal it nag ndax loolu bëgg rek mooy boo demee ci Ali Imran maa kaana li basarin an yuuti Allahu al-kitaab wa hukma wa nubuwwa summa yaqulu linnaas kunu عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون loolu moom la Sëñ Tuubaa nekkee naqs li ñu ko jox dafa jëm ci doomu aadama yi sëriñ bi xam ne lii ci doomu aadama yi la jëm moom leen nag wane naa sama bopp déedéet da leen ni jaamu leen yàlla jaamoo leen ko nii ñun nag bu ñëwee la ñu sëriñ ba joxoon nañ ca wéy dafa li ma joxoon dafa leer nañ nii ma la ko leerale ci alxuraanul karim sadaqallaahu al-aziim waaye bu loolu weesoo ni nga ko waxee moom dan la ñuy càmbare ba jikko yi jaar fa mu war a jaar ba jikko yi mag waxoon naa ko fi ma fi jaaree loolu mënuñu koo wax te néew ñu njëkk sax liggéeyub suñu ab laaj ci yoon wi benn tegaat ci liggéeyub Cheikh Gaynde Fatma ginnaaw ba ñu waxee ñëpp seen liggéey ndax kenn ku nekk dafa am lu la suñu borom jagleel xëy na ñii mbirum baatin la ñii mbirum zahir la ñii dañoo lijjanti baatin bi ñii lijjanti zahir bi ndax boo xoolee dama koy faral di wax suñu Moussa le 13 bis bi nga xam ne moom la France di joxe def indépendance am loolu yéen ñi jàng di déglu leen ko bis bi nga xam ne moom la France di def indépendance muy 14 juillet 1945 bis boobu la guerre mondiale jeex ci àdduna bi gis nga bis boobu ci la Sëñ Fallu nekk xalifa Sëñ Tuubaa le 13 juillet di ñëw suba la guerre mondiale di jeex bis boobu laa wax ci la Sëñ Moussa wàcc liggéey Sëñ Fallu bis ba ñu naan guerre mondiale jeex na ci la nekk xalifa Sëñ Tuubaa keroog la ñu jiba moot Fallu garas fi Tuubaa ba kon mot loolu li mu samay wax waxi sëñ bi aw tëgg donc sëñ bi ko xam boobu ñëpp dafa dëgg mariage langam ku ko fi defati ci dëkk bi lay tey doo gis nag du may baatin du may saayir ngay gis ndax gendarmerie baa ngi nii lañ koy daal di jëli la ca wax mu def ko indi ay kalbu ci dëkk bi ñu war nit ñi mu leen naa ko def ndax kalbu mooy xam morom ma waaye doon Sëñ Tuubaa yërmande gis nga bu ñu woon dëkk bi ku fi tëggati maa nga dorog fi maa nga carte fi maa nga def fi leneen baati ngay gis doo gis kon ku ko tëggati faatu waaye xool yéen nag nga xam ne doo gis dara yi baati ñu lay gaañ faay rek ngay gis ndax yéen ñu bari ci yàlla ñu ko yàlla fayal waaye tey boo xoolee Sëñ Xaadim bi ngi Sëñ Abdu Lahat jógee ana tëgg ma léegi dañ ko daganal léegi wala jóg ñun de fu tëdd ci dëkk bi kon boo xam ne góor ak jigéen ñooy jóg di tëgg ba bët set di def loo xam ne kenn xamul lu mu doon ne la ay murit la ñëw suñ bi loolu ndax feebar dafa dagal ci ne ko dangaa dem ña dagal nañ ko la déet déedéet am na ci yoon yoo xam ne lan mën nga ko laal te loolu mi ngi am te ñu ngi jóg li wajhi ilaahi taala al karim jihaad ci mu dem bu dul doyit normal kii nga xam ne atam yëpp da koo sacrifié ngir ñun suñ tubaab mën naa toog fi mu toog jaamu yàlla bu jóge fi dem yaram waaye loo tax mu sacrifice koo xam ne ba ci li nga xam ne yaa leen njaboote Sëñ Tuubaa daaw leen yëkkati di def ci moom ndax nee na bu ko defee day mel ni bëgg na leen loolu yàlla daawul dox di gestu daawul xool ci kaw dund tasawuf bu kawe boo xam ne lépp rek ngir ëllëg mu mucc
waaye kon ñun ñi nga xam ne ñoo fi ñëw tey di wax ay taalib lañu war nañoo jéem a am ndax melaw nga xam ne mooy melaw taalib Sëñ Tuubaa sax mën na ko am waaye am na melaw xam ne war nañ koo jéem bopp mooy jéem a sellal suñu jëm yi ngir jëm yàlla ci ndax xam ne bu ñu sellul ëllëg suñu day sonn ndax suñu bu ñu ramlee ku la ram sonal na ko ku la ram sonal na ko te jàppal ni nee naa Samir gii tur woo ma nga fa koo xalaat rek ma nga fa tur bu nekk nga fa tur te àdduna képp la leen jàppee waaw kon nag comme que fii la ngeen di jàppee te gën yow mi déglu xam ne boo tawee suñu borom bu la jàppee ñi nga xam ne solo leen ñuy taal oto bi li jëm nga lijjanti fële dañ lay sebal ak suñu borom subhanahu wa taala ndax ñoom am nañu yëg ak wegeel ku toll noonu Cheikh Gaïndé Fatma dafa ñëw Touba doon li ñuy wax ci tubaab visionnaire sëñ bi yaakaar naa ni mbedd yu yaatu yi bu ko xàll woon tey bu màggal jotee foo jëm dëgg daal ba am koy wax tey nii voilà léegi bu kenn murid xalaat waru ko léegi daa ko moom wax leen xalaat waru ko ñun benn suñu taal yi ñu joué woon baax doon saxaru ak sëñ bi loolu boo ko suñu talaat mais nit ki ku yàlla bind sëñ bi nit ki boo nekkee ci kaw suuf xalaatu yaa ulul albaab ñaar ko dégg ci alxuraan ku dégg ci kaw suuf xalaatu loolu def di afala tànqil léegi ki nga xam ne xooli ki ñëw di xalaat lii xew 10 ans 30 ans 40 ans ci kanam murid di mbedd yi yaatu yi ci biir Touba ba tey jii boo demee màggal fu la neex sànni sa laltu maanaam bu amuloon ba xalaatee sànni dëkk yi benn ñaareel bi suñu Modou Sow bi mu fi jógee Sëñ Touba bi mu fi jógee titre foncier Touba ba fi waaye est-ce que bu amuloon xalaat bu titre foncier Touba tey du am problème donc mbirum baati na ci waaye mbirum saa dafa am loo xam ne l'islam moo la may nga jóg dal ci kawam liggéey ko man ñi buñ toogoon ne Sëñ Touba indi raay bi fii Touba dañuy toog Sëñ Touba nag est-ce que raay bi dina ñëw Touba déedéet dafa am lijjanti yi ñuy def ba raay bi ñëw Touba am lijjanti yi ñuy def ba ñu am titre Sëñ Touba jàppale ñu bàyyi fi titre foncier Sëñ Mouhamadou Moustapha moo ko def te def nañ dina 50 nangam milliards te fondation ju ma taxawul ba kii te sant soxna say ne fi noonu xaw ma bàyyi ma xaw ma wér daj na ko fi ay këram sax jaay na ko dugal ko ci titre foncier bi di dem Sëñ Moussa di ko yónni France muy dem di lijjanti yi tey ba ñu fi sawar ñëwee ànd suñu fàll di ko jàppale ci liggéey boobu kon xalaat yàgg na fi bu kenn ni xalaat nañu fi déedéet ay nit lañu tëdd ay nit ñoo xam ne jàng lañu xam ne lii wax la xalaat ak ñàkk doonu taalibe bi dafa bokkul xalaat lu tënk ko ci ndigal ak li sëñ bi toogoon ni man kat Touba gi li ci aju seen bakkan laaj teg man sama bos bi dama koy jaamoo yàlla loolu ndimbal la mooy yore leen bagage moo sama sax bisaay rek baatin waaye wéy leen ci leen nekk man ma jàpp baatin bi sëriñ mënul ci bi fi nekkee ba léegi kon loolu nañ ko xam ni ñuy xool mooy ñi nga xam ni dañu lay taayoo loolu yëpp ba nëkk ni ñu ngi teg murid ci yoon Sëñ Gaïndé Fatma dagg lu mel noonu waaye la nga xam ne nag moom ci dëgg gën a dugg mooy daayira yi mu génne ndax amu fi woon nii murid day dox sanc yi day am dañuy tasaaroo di dem bitim réew am na ku ma nettali sax yàggul surtout Sëñ Tuubaa la ñoom Sëñ Tuubaa mos naa toog bis ba jàgg ni pël bët bunt bi kees gi daani Sëñ Abdou Karim xam nga ñeen ñuy wax américain wallaay Sëñ Tuubaa ma ko nettali daani ko gëstu leen seen i mbokk loolu Sëñ Tuubaa ko wax de kii ma la wax nii Sëñ Abdou Karim moo ko yor daan toog ci yoon Sëñ Abdou Karim moo bëgg nañ Sëñ Tuubaa ni ko gëstu leen seen i mbokk mu ne ko xanaa xamoo ni murid du dégg wolof des na kanam ci tuuti ci lu ëpp ci murid duñ dégg wolof ci daa delluwaat ci biir loolu am na tey xëy na yéen ñi xamul waaye États-Unis boo fa dem da nga fekk kuréel boo xam ne ay américain man dugg naa ab américain noir boo xam ne damay ziare si Mourtala ba ma yeggee si Mourtala laa xam ne amul murid la te américain la ba ma yeggee kër si Mourtala ngëb bu la yëkkati may ko kooku liggéey bi Amérique kenn dafa xam mu toll bu kenn nee ci nasaraan yi bu njëkk ba ak léegi dafa bokkul ndax bu ngeen di wax la dëgg naa ñaan nasaraan am na ci kuréel yi yoo xam ne ñoo bitim réew ay xonk nopp kese lañu gëmuñu lu Sëriñ Tuubaa bëgg ko yaakaar ko te Sëriñ Tuubaa taxaw leen foo xam ne xam nañ seen wajur mën leen faa taxaw gëmuñu lu Sëriñ bi te boo demee doo fa gis kenn ku dañ ñoo doy li sax ñun faaletul ndax ñun buñu demee olof la ngeen di yóbbu ngeen diine te loolu duñ ko nangu kon bu kenn wax ci loolu na tegu fële Gaïndé Fatma ñu leen waat ci mbiram ci wax yi bi mu ñëwee mu teg ma mel noonu tey ñun daayira yi sëñ bi action mooy lan jullit lu mu def te jiitalu ñun njàng iqra sax la àlla moo njëkk a wàcc alxuraan du caagi lu fële la tàmbalee Faatiha jëm ci Baqara ba Naasi waaye iqra leen ci njëkk a jukki jox yonent bi jàngal mbooloo ñu dajale di leen góor ki jigéen kenn du leen dajale fi benn barab ñuy ñoonte di xasida Sëñ Tuubaa dañ koy bind ci àll la ko bindee du noonu teg leen ci yoon yar leen sellal leen ba noppi ñu soog a jël xasida yi moo gën a wóor nit ñi làqatu daan pasante xam ko nañ leen yar nañ leen di yar nag mooy daayira bi xam ne mooy la muy njëkk a tax la tax da samp daara benn
song daara boo xam ne wut ñoo xam ne ñoo fa ñëw di leen jàngal bis bu nekk loolu ci wax ji ñu suy waxaale sëriñ ki nekk Ndar am na sëriñ Sarr Cheikh Bamba gis nga sëriñ Sarr si Ablaye Sarr xaw na ko Ablaye Bamba Sarr mais rafetlu naa li ma dégg ci na koy doxale ci ku ñëw xasit ku ñëw ci daaraam wala daayira bi donte ñaari bayit la dañ ko yóbbaale kaso du saxaar ñetti téeméer rek nangam bayit mais at mi yoo xam ne bu dee juróom benn weer sax bu fekkee daayira bu ne dañuy yóbbaale ñaari bayit nga xam ko te Sëriñ Tuubaa wax ci biir xasida googu yi nii kaso du saxaar nii buñ la fekkee nga doon ko say nooy julle gën a rafet nooy julle gën a jekki cër gën a koo matal lépp nga def ko ba noppi mu fekk la ko ne la pëkk ne la sa waaye julli gi ay lu ciy farata lu ciy sunna xamoo ko Sëriñ Tuubaa dégg lam ci wax te ay wut lañu dana war a jëfandikoo ndax bu fekkoon Sëriñ Tuubaa mën nga doon mu jàngaloo du ko bind kon man daayoo nañ taxaw ci bàyyi rajo yi ñuy samp di ngelbali jàng ba jeex li ñuy wax dara gënu koo kawe waaye wax gi ñu koy waxee fu ñu dajalee soxna yaag yëpp caaxaan yi yooyu yëpp ñàkk jàng gi la rek waaye bu ñu fonkoon njàng mi loolu lépp day tegu gu wet ndax loolu njàng lan la cay topp lépp barke la doon la des nag mooy dundal taalibe loolu taalibe moom suñu xaalim toll nañ foo xam ni ku ko bëgg a dund sax daanaka yaa ko tey ci wet ndax taalibe ñëpp ku ne jàngal na ko ndax ñu jàkk doomu Sëriñ Tuubaa ji gis doxalinam gis sëñ Mourtala doxalinam gis li ñu def ci kaw suuf loolu sax dama koy daal tabbal ci action déjà sëñ Mourtala ñaata école la fi def ñaata école ñaata téeméer rek lu topp ñetti téeméer tuddee ko manqué mas naa gis fi lan moom ñu def ci turam wax fi loolu yi bind ci oto bi alal li sunu borom subhanahu wa taala doon sëñ Tuubaa mel noonu ci pour sa rom ba Amérique fekk fa mu toog ne ko kër nangam wala kër bu lislaam la doon Sëriñ Tuubaa mel noonu boole ñu am jox yàlla loolu mooy ak taalibe xam ni doo dara bis day ñëw tànk dañ koy takk danga fii bàyyi ko la nga amoon lépp nit ñi séddoo ko la nga xam nag yàlla jël kaa moo gën ndax moo xam fa mu koy tàbbal nit ñi jël ko ndax nit ñi bu ñu ko jëlee bi amanañ def ci loo xam neexul suñu borom subhanahu wa taala ñoom foofu la ñu toog waxoon Cheikh Sall ay sëñ bi xoolal Xelkom xoolal sëñ bi li mu fi def lu jiitu Xelkom sax xoolal ndookaat jàpp nañu njër liggéey yëpp daara ji nekk ñetti téeméeri ndongo ak nangam te amul benn murit boo xam ne toog nga ba ci ak ne yow xam ne sëñ Fall li muy dund lim bu ko waxul diis na ci moom war na ni sax diis na ndax ñoom loolu moo ñu ci gënal waaye war na loo am melo woo xam ne war nañu koo jàppee ci liggéey boobu li tax na ñoo ngi action sëñ Mourtada jamono nga xam ne nguur bu njëkk baa fi nekkoon ba ci nguur gi benn fukki million par at de xoolal ku la yoral ñaata ndongo ñetti téeméeri ay école laa wax de loolu ñaata ndongo la kon ku ne dafa xam ne ay junni ndongo subvention la ñuy laaj te boobu sax laaju ko ab avocat dem ci moom ne ko dama bëgg ñu defal la subvention 10 millions topp na subvention boobu ñu topp ko sax nga naan avocat yi topp nañ ko xool avocat yi topp nañ ko ba daanaka àdduna waaj tukki ba léegi ñaar dërëm joxuñ leen ko ci ku la yoral ñaata ndongo sëñ bi loolu mënuñu nit ñu taxaw dund loolu pour lan ku baax kii fi ne Xelkom ñaata ndongo lay jàngal ña fa nekk di leen jàngal moo leen jox lu leen war lool mooy jox lu mu war lool ñu koy yóbbu seen kër di ko dalal seen xel waajur waaye maître yi professeur yi arabe yi ñu reculé ak njàngalekati alxuraan yi luy ndey tey gouvernement bi jël ci ñoo xam ne li leen yóbbu tam seen saa yi jàngal ko ne dimbalee ko sëriñ bi est-ce que mos naa dégg sëriñ bi wax ko bu si wax waaye lu tax ñun kenn du ko wax duñ ko wax déggoo budget bu bees ñu ne woote nañ budget bu bees budget boobu ban cër nga ci dégg ñu ne moo lañu jox Touba ban tali nga dégg ñu ne góor kii ñii fi ne jël ko seen poste di ko génn di ko liggéey mu jëm Touba ban cër la du benn amut kon dafa mel ni ñun nooy jooyal suñu bopp suñu mbir bu kenn du wax nag am kay wax dina am ndax lii xew tooñ gi ba ci mbootaay ay ñoo xamante ni weesu xoolal seen bi facture bu toll loolu courant rek lii seen fan yu fay mbedd lépp sëriñ bi li jumaa ji ndox mi xoolate ak tuuru mburu ma jox la benn exemple gaaw wax ni loo xam ne bokk na ci yéen ñi may dégg Touba nga loolu lii ci action murit ci la bokk yi ndax ak ma nekk tuuru mburu ci Touba di lakk fayoo ndox ñaar dërëm fayoo ko nga génn sa mburu di ko jaay loo xam ne moo ki nekk dafa dafay 200 000 wala 300 000 ndox loolu pour lan la loolu ci taw bee tegu dafa benn facture ndox déedéet mbir mi bu ñu bëggoon nañuy daal di xam compteur yi ci kër yi bu fekkee dañ naan mètre cube nangam 10 mètres cube ku fa yegg doo ko fay xëy na nga xam ne loolu mooy dem sëriñ bi waaye commencé 10 30 mètres cube fay li ngay def bu ko defee usine la fa nekk ak facture la fa nekk di liggéey mën naa am lu ñuy fay compteur yi mooy mbir mi
du tàgg lañ dem laaj ki déedéet nit ki la nga lakk bu ñu nekkee Dakar gi te ay tubaab lañ koy jox bu ñu nekkee lu tax ñun xaalis bi ñu yéene ko tubaab bi yéene ko sëriñ bi loolu mooy wax ji. waaw kon léegi sëñ Fallou loolu def na leer na léegi damaa gis nga nekk bindkat ndax am na bindkat nga ndax defe naa loolu bokk na ci wàllu liggéey bi xam nga dama wax ni wax sax mën naa am ñu dem ba fàtte ko waaye bindu defe naa kenn du ko fàtte alhamdulilah ndax mu saa yi dafay nekk defe naa loolu alxaan misaal na alxaan am bu fekkoon da nga doon dégg rek ku ko mokk duñ ko mokkal defe naa nag yaa ngi nii indi na kaamil am na yàlla nangul waaw xam nga loolu day wane ni kon bind day def léegi nag ñu ñëw lu tax nga nekk bindkat waaw loolu sax xëy na pour ma dugg ci dalu bokk ak waaw waaye nag ndax wàllu liggéey bi la waaw dëgg la loolu sama wàllu bopp la ak li may bind loolu yëg-yëgu comme bindoon naa téere boo xam ni sensation murit la ay xeeti way li ma def la ci rasul sallallahu alayhi wa sallam ak ci sëriñ bi ñaareel bi génn na daaw mooy la lumière du murit mooy 92 kilomètres sur l'autoroute 166 mooy maanaam murit bi dafa war a tegu ci sunna ak charia maanaam jaar ci sunna yéeg autoroute charia mooy bi génnoon daaw am na bu ñuy waajal léegi mooy incha allah puissance 99 la force du mouride incha allah boobu saa yu mi ngi ci waaj dem ci librairie bi saa yu pare rek bu soob yàlla waaye loolu la ko waral mooy gis ni dafa bokk tam day dugg sax ci action li nga ko waxee ndax gone yi dañuy wàcc boo leen gisee ñu ngi xool ci loo xam ni ndax gis nga xale këyit ku weex la li nga ci bind rek moo ciy des nit dafa war a échec bi Sénégal njëkk a def wala murid lenn ci ñoom mooy jur doom te fexe ba mu mokkal alxuraan loolu ku ko def xool ma dama ci dégg benn xisa boo xam daanaka dafa yóbbu sama fit ci sang bu baax boo xam dafa amoon doomam mu wàcc mu yóbbu ko ci sëriñ bi di ko wax di sëriñ bi ñaanal ko bu ma ñëwee sëriñ bi ni jàkk tu tànk bi li ma ko njëkk wax mooy bu la kenn metti gone nga ca mat na nga léegi di ko berndeel ba tuwarkal la di wax ji baax gis nga ni sëriñ bi fonke tu tànk bi dafa am mu jeexital yi mu def ci wuy juru tu tànk bi nga xam ne ba mu delloo moom aw roccital la jël def ko ci baat bi bu naree nelaw sax roccital gi keppat ko ngir mu mokk fexee mokk alxuraan rek loolu la góorgóor la ba mokk alxuraan sëñ Tuubaa lu ko jëlee ku sant Mbàkke rek la wax ku wàccul alxuraan xanaa nga génnoon Tuubaa wala nga dem feneen waaye foofu gis loolu nga war a nekk lay taay kon ñu nekk Ndakaaru yër seen doom suñu borom jël ko teg ko say loxo xamal ni alali sëriñ bi nga yor li nga war a njëkk a def bul xool alali adduna bul xool dalaa war a teral mooy bàmmeel yàgg na teral gaa ngoog ku la mën a xëttali foofu barzaq taxawaay bu métti la jëlee sa doom jëli ba ci laahi taala karim dugal ko ci école yi internat yi fekk donte mënoo ko yóbbu daara fexeel ba bu ko def nag ngir kiis naa ko jàngal alxuraan ngir kiis bi man ubbi ko ci école bi déedéet bul xool loolu jàngal ko alxuraan li yàlla bëgg ngir jëmmi yàlla ji subhanahu wa taala balañ ko yóbbu feneen loolu mooy doxali ni murit action nag li muy tàbbal ci loolu mooy loolu ma doon bind dama ko def ngeen yenn gone yi nga xam ni sëriñ bi daf na leen ndax suñu Xaadim boo duggee ci dëkk bi léegi xale yépp sëriñ bi lañ bëgg ba lii ma lay wax duggal ci l'école yi daara yi école yi ku lu ñuy jàng sëriñ baa ngi seen xol di fi tubaab bi instrument bu ñu yor la waaye dara léegi nag ma bëgg loolu tam di encouragé keneen koy bind bëgg bu ñu gënatee bu ñu toogatee au lieu que ñu jël yenn téere yi ñu mën a jël yenn ci téere yi di ci xool au moins di ci xeeñ ci sëriñ bi ñoom sëriñ baa ngi ci di ci xeeñ ci sëriñ bi ak leneen noonu it dong mooy jubluwaay kon day xam nga soo gisee ma laaj boobu damaa gis ci Cheikh Amadou Bassirou Mbacké bind bi ñu baal xadim ñu xam ci Serigne Touba loo xam ni mën naa am loolu boo mu woon mën nga xam Serigne Touba dëgg la nga xool si am la ñu jóg mu bind ay téere yu bari irwaaw na ñu miski ak yooyu nga xam ne loola boo mu woon def naa lu nga xam mën na ba nga xam sëñ bi loola kon nag bind gi it mën nga xam ne ci mbir mi la macha allah waaw loolu it moo tax kon léegi ñu ñëw ci développement bi xam nga léegi comme ngeen koo sos mu war a taxaw incha allah ñu ñaan suñu borom ñu ñëpp tawfiq am ci te def na ni ñu leeral ni bu fekkente ni yàlla dogal na ba ñu ko bëgg ñu amee ko noonu yokkute bu rëy dina am waaye nag laaj bi moom benn laaj rek laa ci laaj ndax xam naa waxtu waa ngi dem na si mooy ñu ngeen bëgg tàmbale doxe ni incha allah su ngeen dee dem ba mu yàgg nan lay xame ni yëf yi mu ngi dox waaw li nga xamee ni mi ngi dox mooy benn li nga daan gis lu bari gisatoo ko li nga daan dégg lu bari déggatoo ko am mel woo xam ne it suppi nag waaye nag boobaa it bala ngaa jiite kenn ba am na war a mel loolu nii bala moo gën a taxaw dëgg bañ dem sama amaan ba dem sëriñ bi ba génn nan jaar ci barabu sëriñ Tuubaa bu ñu waat xam nga sëriñ Tuubaa képp tax muy liggéey bu fekkee ne sëriñ Tuubaa taxul na fa liggéey bi yam man de su ma koy jiite fekk maa ngi koy jiite loolu condition lañ may lalal man dama dem ci sëriñ bi bu ci amul moom damay dellu ginnaaw ñaareel ba mooy li ñuy wax développement
li nga wax développement dëgg nan la développement yi taxawee ak nan koy xamee concentration noonu mu rek lu mu am lu dul sëriñ beeg Touba développement mooy sëriñ bi dafa noo war a daf noo jàngal moom leen seen bopp dafa am loo xam ne junj naa la ko waxati la ko seetaan gi ñuy seetaan Touba dafa ëpp man li ma gën a naqari loola sëriñ bi ñaari million dañu noo fi bar kenn ku fa embauché téeméer nit am fa kon développement la ñu njëkk a def mooy sama xalaat mu njëkk a def mooy créer benn maison internationale d'investissement de Touba am na lu ko tax a jóg bu leen jàpp ne nag ñun mooy créer déedéet lii de bu ñu am lu def lu dul bind ko ci këyit képp bu kenn jàpp ne ay fonds yu ñor di ko manipuler xaalis bi laalu muy xaalis bi suñuy xaalis xoolu na ko moom sëriñ bi leen gis li ñu njëkk a def mooy dañ koy bind ci këyit mu leer nañ ñu bind suñu maison d'investissement international pour Touba jébbal ko saxale ko amal ñu jébbal ko waa communauté rurale amal luy kër googu jariñ sëñ bi jaadu la xoolal murid yi ñu nekk ci àll bi diaspora murid xam nga ñaata la lu ñuy jàng murid yi jàng nañ ko lu ñuy xam murid yi xam nañ ko te mën naa laa waatal ci sëriñ Touba yi murid yi nekk ci àll bi amul jëm sëriñ bu dul mu sëriñ bu ñu tey Touba ñu yëpp jamaa lay nekk yéene ko loolu waaye structure bu ñu leen jaarale moo fi amul nit boobu ñetti at mu tudd xarala su ma ñibbee Touba investissement sànkam su ma ñibbee Touba maa ngi xalaat def lii waaye bu ñu bitee ba ziar ba génn amul tey buntu boo xam ne mën na ko fëgg toog nit koy sàngam laa bëgg amul. جئت بسال قصيد ساكر لك بي وقبل ليقطف لك سنت قصيدتي تي سكورا ولم يسل يا مالك سكورا أكرمني إكرام من ما سافال وكل من أرأته من كنفال أتيتني عرب من لدنك سكرا أكيما فرليت عنك باركت لي يا رب بالأروف وخيرا وجدت بالمحروف باركت لي يا رب في الأروف وخيرها